أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñu dellusiwaat ak yéen ci sunu fukkeelu jataay ak juróom ñeent insha allahu taala ci téere maam Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu anhu bii di xilaasu zahab fi siirati xayril arab tabarakallahu sunu dars bi passé jeexaloon nañu buntu juróomeel bi tey ñu war a tabbi ci buntab juróom benneel bi insha allahu taala الفصل السادس في ذكر تزويج عبد الله آمنة أمه صلى الله عليه وسلم وحمل أمه صلى الله عليه وسلم ورضاعه وأظآره وما يتعلق بذلك إلى وقت مبعثه صلى الله عليه وسلم نانا لي موي بنت جروم بنل بي في ذكر تزويج عبد الله ci tuddu denc gi nga xam ni moom la abdullahi denc amina denc ga mu dencoon jigéen ji ñuy wax amina mi nga xam ni mooy yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mariage bi nga xam ni moo dox ci diggante abdullahi ak amina mariage ba na mu demee moom la lay wax fii waaw wa hamli ummihi ak ëmbuk yaayam sallallahu alayhi wa sallam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëmb gi ko yaayam ëmb dana la ko leeral ci buntu bi wa radaahi akuk nampalam nampal ga na mu demee ak ña ko nampal dana ko leeral ci buntu bi wa azarihi ak ndayu njàptal mooy koo xam ni mooy jigéen ñi ko nampal te duñu yaayam waaw parce que arab yi dañ daan buñ mësaan am doom dañ ko daan jël yóbbu ko ci àll ba pour ñu nampal ko jox ko beneen jigéen boo xam ne juru ko pour mu nampal ko jigéen ña ko nampal te duñu yaayam ñoom it dana la ko wax wa ma yataallaqu bi zalika ak li nga xam ni moo aji ci loolu lépp ila waqti mabaasihi ba waxtu wañ koy yónni sallallahu alayhi wa sallam li ci aju ba keroog ñu koy yónni moom indi na ko ci buntu bi insha allahu taala mu ni wa abdu muttalibin min baadu marra ila fatati zuhrata zati almajdi walkarami مر على امرأة تدعى بفاطمة تبغي الممال إليها وهي لم ترم وحاز إذ ذاك عبد الله سيدنا حدوا إلى الخير نافي الضير والنقم لكي يصيرها صدفا لدرته أمينة نقيت عن سائر التهم وقيل زوجها وهب وقيل وهيب عمها ومربيها بحجرهم وهي حينئذ أعلى النساء شرفا ونسبة وافتخارا من جدودهم في الشعب يوم السنى المختار قد حملت وقال سهل بن عبد الله ذو الوذم ليل العروبة حل الدر في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفهم تنبهوا أن نور الختم ليلكم قد حل في خيمة من أطهر الخيم أن عطروا بخروا خير البخور وأفرشوا السجادات تكريما على القزم تبارك الله خمنا فكي بيتي يويتي إن شاء الله موي دون سنو درس بنيخ يالله góor gi wax ni wa abdul muttalib min baadu gannaaw ba histoire bi jàllee min baadu ay min baadi nahril ibili gis nga da ko binaal ci damm gi min baadu la wax te lim ci na mooy min baadi nahril ibili gannaaw ba mu lojee téeméeri gëléem mu tër ko ca Makka lépp mu jël ko jox ko séddale ko waa Makka miskin yeeg fuqara yi ba ñuy jël yàpp wi di ko sànni ci kaw montagne yi di ko yóbbu ci àll bi ndek menti yeeg
tilli yeeg ñëpp di ci lekk ndax nit ñi mënuñu koo jeexal ndax téeméeri gëléem ya ba nga xamee ni jeex na nag gis nga moo tax mu binaal ko ci damm gi ni mim baadu moo tax téeméeri gëléem yooyu ñuy jotee Abdullahi téeméeri gëléem yooyu ñu nga xam ni moom la ñu jotee Abdullahi dégg naa ci gàmmu ren gi paase rek dégglu naa Serigne Moustapha Sy bu Serigne Cheikh déglu naa ko mu leeral foofu lu am solo waaw man bi ma ko déggee laa ne lii de maa ngi koy soog a dégg ndekete li ma koy romb lépp man xaw ma woon ni noonu la fa demee parce que dafa wax ni Abdul Muttalib li tax yàlla nattu ko mu jote doomam jooju de Abdullahi téeméeri gëléem lu tax yàlla nattoo ko loolu mooy keroog ba Abraha jëlee ay gëléemam moom Abdul Muttalib mu dem seeti ko buur bu toll ni Abraha ba mu taxawee ci kanamu Abraha dafa dégager ay responsabilités mu wóor ko ne Abraha day ñëw Makka pour toj ci Kaaba gi mu dégager ay responsabilités ni ko man Kaaba gi sama yéen nekku ci am na borom boo ñëwee di nga fa fekk borom man nag samay gëléem laa soxla jox ma samay gëléem waaw daal di jàng jëm ci ay gëléemam daal di dégager responsabilité am ci kanamu Abraha dégager gi mu dégager ay responsabilité am ci kanamu Abraha ci la ko yàlla nattoo ba muy jot Abdullahi mu jote ko téeméeri gëléem keroog Abdul Muttalib tëral na ko ca Makka lu tax yàlla nattoo ko loolu mooy dafa dégager woon ay responsabilité am moo tax keroog ba nga xamee ni mi ngi jot Abdullahi ma ngay bantaleek Abdullahi ak fukki gëléem ya suñu borom di ko seetaan rek saa bu bantalee rek bant bi dal ci Abdullahi mu dem wutiwaat yeneen fukki gëléem dolli ci waaw bu bantalee rek bant bi dal ci Abdullahi mu wutiwaat yeneen fukki gëléem suñu borom di ko seetaan ba mu mat téeméeri gëléem mu soo ko bantale bant bi soo ko dal ci ko gëléem yi ca la ko yàlla nattoo woon gis nga kon histoire boobu ñu bàyyi ko xel am na solo moo tax góor gi ni min baadu gannaaw ba nga xamee ni moom Abdul Muttalib loj na gëléem ya ba histoire boobu jàll léegi nag wéy na mooy dem na ila fataati zuhrata jëm ca jànqub zuhrata ba waaw jànqub zuhrata ba mooy kan mooy aminatu bintu wahbin zaatil majji kay borom tedd nga ci daraja wal karami ak tedd ngay jikko majj mooy tedd nga joo xam ni ci daraja lay nekk waaye karam nag tedd nga la joo xam ni ci jikko lay nekk donte ñoom ñaar ñëpp tedd nga la ñuy firi waaye bokkuñu benn bii mi ngi bàyyi ko ci daraja bi ci des jëm ci li nga xam ni mooy jikko dégg nga zaatil majji kay borom tedd nga ci daraja wal karami ak tedd ngay jikko ba nga xamee ni nag léegi nag dem na ci jànqub zuhrata ba parce que bu njëkk loolu xewoon nag boo amee sa doom bu góor bu tolli ci mata takk soxna yaay jàpp ci loxoom ni ko demal ci sa kër bàjjen diw wala demal ci sa kër nijaay diw nga ñaani fa soxna parce que moom kat am na njaboot ju baax am na njaboot ju tedd jur na leen fa mu leen war a jure yar na leen fa mu leen war a yare la mu war a def ci ñoom lépp def na ko ci ñoom loolu la Abdul Muttalib def jàpp ci loxoom doomam muy Abdullahi ma ngay dem ca kan ca Aminatu mi nga xam ni moo nekk jànqub zuhrata ba Aminatu bintu wahbin yaayam tuddu zuhrata marra romb nañu ñoom ñaar mooy kan mooy Abdullahi ak Amina dégg nga ala imraatin ci benn jigéen boo xam ne tuddaa des na woowee jigéen ja bi Fatimatin ci Fatima ñoom ñaar ba ñuy dem ca kër zuhrata pour ñaanali Abdullahi pour ñu may ko Amina ca yoon ba romb nañu jigéen bu ñuy wax Fatima ndaw soosu mi ngi tuddoon Fatimatu bintu Murra al-Xusaamiya Fatimatu bintu Murra al-Xusaamiya ndaw soosu gis nga ndaw su yàlla mayoon la parce que téere yi jiitu woon yépp ndaw si jàng na ko al-kutubu samawiya ba xam ni sunu borom dana yónni ab yonent ci diina yahud la bokkoon ba ca topp mooy moom ndaw si bokkoon na ci jigéen ñi gënoon a rafet ci jamonoom boo doon wër jigéen ju ko dàq ci jamonoom amaana mën nga ko bañ a gis ndax taar bi ko yàlla joxoon te it bokkoon na ci jigéen ñi ci gënoon a fegu nag waaw nekkul woon jigéenu mbedd de jigéen buy taxawaalu déedéet
jigéen bu fegu woon la ba noppi gënoon a rafet ci Makka ba noppi ëppoon alal ci Makka ba noppi téere kutubu samawiya yi paase woon yépp jàng na ko moom ndaw sa faraat nuuran nubuwati fi wajihi abdillahi naka la xool abdullahi rek mu gis ñoom moom ak Abdul Muttalib ñu ànd Abdul Muttalib jàpp ci loxo abdullahi naka la ko ndaw si ni jàkk xool booba tamit abdullahi moom it booy wër ci Makka ku tol ni moom at yi mu am ba noppi dàq ko yombul parce que booba leeru Seydina Muhammad mooy feeñ ci jëbi moom abdullahi mu toll ci fukki at ak juróom-ñett rafet lool ndaw say toll ci digg jamono moom it rafet lool waaye ba ndaw si xoolee abdullahi gis leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñ ci jëw abdullahi ji ndaw si ni ko laka mislul ibili lati nuxirat anka waqa alayya al an ni ko dinaa la jox boo bëggee ma jox la lu tol ni gëléem yin la jote keroog ban lay jot sa bakkan ba ñuy jot sa bakkan téeméeri gëléem yi ñu tëral fii ci Makka mu ni ko mu ni ko soo bëggee ma jox la téeméeri gëléem yu tol noonu lenn rek laa soxla ci yow mooy ñu wéet ànd benn yoon waaw ñu wéet man ak yow fu kenn nekkul ñu ànd benn yoon képp ma jox la lu tol ni téeméeri gëléem yi la sa baay Abdul Muttalib jote ma jox la téeméeri gëléem yi la sa baay Abdul Muttalib jote loolu ko ndaw si wax Abdul Muttalib ni ko Abdullahi ni ko ana maa abi wala astatiu xilaafahu wala firaqahu mu ni ko man sam papa la àndal wala astatiu xilaafahu te mënuma wuuteeg moom wala firaqahu te mënuma tàqalikoog moom mënuma wuute ak moom ci lenn mënuma juyoog moom te it mënuma tàqalikoo ak moom waaw du ma ànd ak sam papa ba fii di jàdd ci roq di defi naka su dul noonu am na ñu ni déedéet daf ko tontu ñaari bayit te mooy ñaari baytam ñam ko wax ni ko amal xaraamu fal mamaatu duunahu wal xillu laa xilun fa astabinahu fa kayfa bil amri alladi tabginahu yaxmil karimu irdahu wa diinahu waaw am na ñu ne abdullahi daf ko ni amal xaraamu def lu xaraam day fal mamaatu duunahu dee ko gën waaw dee wuute ko moo ma gënal def lu neexul yàlla wal xillu lu dagan day laaxilun aji wàcc la laaxilun ay mawjudun waaw fii daal lu dagan moo fi am kon nag fa astabinahu na nga birlu loolu moom na nga ko jël saytu ko def ko muy mbir te xam ni li ma la wax nii mbir la de fa astabinahu ni ko waaw fa kayfa bil amri allazi tabghinahu mbir mi nga xam ne yaa ngi koy sàkku naka la mën a nekk yow est-ce que yaa ngi xalaat ak sa xel est-ce que yaa ngi ànd ak sa xel ab yonente naka lay juddoo ci njaalo naka lay juddoo ci buum goo xam ni say amu fa dara amu fa bi ci topp mooy yax mi dafay aar alkarimu ku tedd dafay aar irdahu deram wa diinahu ak diineem gis nga ku tedd ñaari daf ko war a aar diineem waru ko may kenn waaye diineem it maanaam deram it waru koo may kenn dafa war a aar diineem aar deram ñaari da ko war a aar ba dara du ko yàq am na ñu ni loolu la ko tontu daal di dem waaw parce que booba ndaw si dafa bëgg na làqatu rek wéet ak moom ànd ak moom parce que booba jamonoy jaahil la ñuy dund jamonoy jaahil nag loolu moom nga xam ni fatra boobu ñuy dund ab yonente amul dara amul diine amul ñoom loolu garaawu lañ ko nekkul lu garaaw ci ñoom loolu ndaw si bëggoon léegi nag gis nga li lay wane ndaw su fegu la ndaw soosu nekkul jigéenu mbedd buy taxawaalu ku fegu woon la ku gënoon a rafet ci jigéeni jamonoom la ku bari woon xam-xamit la li lay koy wan mooy abdullahi ak abdul muttalib ba ñu àndee dem ca amina yàlla def ñu takk sëy ba ñu jël amina jébbal ko abdullahi ca guddi ga ca suba sa dañoo rombaat ñoom ñaar ba ñuy ñibbi dañoo rombaat ndaw si ci yoon bi abdul muttalib ak abdullahi dañoo rombaat ndaw si ci yoon bi ba ñu rombaatee ndaw si ci yoon bi abdullahi dafa doon seetluwaat ndaw si ni ko waaw maalaki laa taaridiina alayya al yawma maa aradti alayya bil amsi mun ko waaw li nga ma proposé woon démb bi ma fi jaaree lan moo tax proposé woo ma ko tey
li nga ma proposé woon démb bi ma fi jaaree lan moo tax tey proposé wu ma ko gis nga ndaw si ni ko faaraqaka nuuru alladi kaana maaka bil ams ni ko démb bi nga fi jaaree leer gi ma gisoon ci yow leer gi nga àndaloon ak bi nga fi jaaree tey bokkuñu leer ga tàqalikoo nag yow am na faneen fu leer ga dem taman leer ga laa soxla woon fa laysa li bikal yawma alxaaja ni ko tey moom aw ma soxla ci yow démb nag amoon naa soxla ci yow parce que leer gi nga fi jaaree woon moo taxoon ma am soxla ci yow gannaaw leer ga nag nekkatul ci yow moo tax tey moom amatuma soxla ci yow innama aradtu an yakuna nuuru fiya munu ko dama bëggoon leer gi nekk ci man leer gi nekkoon ci yow bii doon feeñ ci sa jëbi moom laa bëggoon mu nekk ci man waaye nag fa aballahu illa an yaj'alahu haythu sha'a suñu borom lànk ni moom leer ga fam ko neex lay jël def ko fa te mooy ci biiru Amina gis nga kon ndaw soosu moo lay wan ni du ndaw du caaxaan de moo tax marra romb nañu ñoom ñaar moom kan moom Abdullahi ak Abdul Muttalib ala imra'atin ci benn jigéen tuddaa ñu koy woowee bi fatimatin ci fatimatu bintu murra al xusaamiya tabghi ma ngay sàkku moom Amina moom Fatima moomu ma ngay sàkku al mamala jenguk Abdullahi ilayha jëm si ci moom mi ngi bëgg Abdullahi jëm si ci moom yu ànd ak moom te fekk boobu wahiya te fekk moom ndaw soosu lam turami sàkkoofu ko booba keneen lan doon wuti waaye kan doon wuti du woon moom waaw keneen lan doon wuti mu ni waxaaza izaka Abdullahi sayiduna xadwan ila alxayri na fi dayri wanniqami waxaaza laq na izaka ca jamono boobee Abdullahi sayiduna kay sunu sang booba Abdullahi am na xadwan ak màng ilal xayri jëm ci yiw booba màng na boppam jëme ci yiw waaw booba am ponkal la boo ko dàqee du daw te boo ko dóoree mu fayu waaw dégg nga ndax baatu xaddu mi ngi jóge ci xadaa bi firi màng na yaxdu dina màng waaye ba tey mi ngi ci jublu lim bi ba tey mi ngi ci jublu lim bi te mooy fukk ak juróom-ñett xaddu boo ko calculer 18 la lay jox waaw gi 6 la del gi di 4 muy 10 xaa gi di 8 muy 18 booba fukki at ak juróom-ñett la Abdullahi am keroog bi nga xamee ne Abdul Muttalib jàpp na ci loxoom pour takkali ko soxna waaw booba waxaaza laq na izaka ca jamono booba Abdullahi sayiduna kay sunu sang booba am na xadwan ak màng ilal xayri jëme ci yiw booba màng na boppam jëme ci yiw naa fi dayri muy aji dàq lor nag wan niqam yi ak mbugal booba dàq na ak lor ci moom ak mbugal ci moom bi maanaa boo ko dàqee du daw boo ko dóoree mu fayu booba am ponkal la waaw ndax ñoom buñ ma saan am fukki at ak juróom-ñett rek dañuy mat sëkk góor ñun nag bala ñoo jàpp ni mat nañu góor rek ñu dem ba am ñun fukki at wala fanweeri at ak lu topp waaw te ñoom buñ mësee am fukki at ak juróom-ñett rek ku ko ci am da ngay jàpp ni mat nga sëkk góor nag waaw naa fi dayri wan niqami nga ni ko waaw lan moo taxoon Abdul Muttalib jàpp ci loxo Abdullahi di ko wutali soxna mu ni xanaa li kay yusayiraha sadfan li durratihi aminatan naqiyata an sairi tuhami li kay yusayiraha ngir mu def ko li kay yusayiraha ay li kay yaj'alaha waaw sayyara bi firi jaala bi firi def na dégg nga ngir mu def Amina sadfan mu nekk sadaf li durratihi ñeel wurusu durram wa wurusu durru Abdul Muttalib bi mu dénk Abdullahi moom lay wuti sadaf bu ko ëmb xam nga sadaf xam nga durru ci biir sadaf lay ne te li mu bëgg wax mooy wurusu durru bi nekk ci ndiggal Abdullahi moom la bëgg a wuti jigéen ju ko ëmb loolu la bëgg a wax moo tax mu ni li kay yu sayiraha ngir mu mujjal ko ngir mu def ko sadafan mu nekk sadaf li durratihi ñeel wurusu durram wa sadafatin jamu sadfa la sadafun jamu la ci sadfa wala sudfa li tax mu jamu ko nag lil mubalaga pour jotal gi dafa bëgg wax ji gën a jot moo tax mu jamu ko waaye mufrad la nag dégg nga parce que benn sadafa rek moo ko mën a ëmb aminatan muy ku ñu wóolu dégg nga naqiyat set na an sairi tuhami walis mboolem tuuma yi wala nga ne aminatan amina ci boppam gis nga wax ji foofu tawriya am na foofu tawriya mooy baat boo xam ni
firi mi day ihtimal ñaar yépp aminatan mbir mu ñuy ku ñu wóolu moom amina naqiyat set na an saa'iri tuhami walis mboolem tuuma yi booba amina booba jigéen ju ñu wóolu la mbooleem lu ñuy tuumal ci jigéen booba set na ci wecc moom amina looloo waral abdul mutalib tànn ko pour mu nekk sadaf doomam jii di abdullahi dégg nga de waaw bu ko defee kon xam naa mbokk yi dañuy bañ audio bi gën a gudd nañ yem foofu bu ñu ñëwee insha allahu taala léegi nag mu dugg nag ci nag sëy ba nag kan moo ko takk nag waaw ñu commencé nag dugg nag ci sëy ba kan moo mayee sëy bi sëyu abdullahi mii baayu yonent bi ak amina mi yaayu yonent bi seen mariage ñoom ñaar kan moo ko mayee boo ñëwee mardi bii di ñëw dana la ko wax insha allahu taala bu ko defee dañuy bañ audio bi gën a gudd nañu taxaw noonu rek di ñaan yàlla lum ci dëng yàlla nañu ko yàlla jéggal waaye lu ci jub nag ngeen xam ni ci borom bi la allahu subhanahu wa taala ñun moom mënuñu dara tabarakallahu dañuy jéem rek ngir bëgg mbokk yi jariñu tabarakallah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaaro di leen jox rendez-vous ba talaata ak jàmm insha allahu taala seen mbokku taalibe assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu